ñun amuñu ministre de la culture bu man su ma doon wax président nomel kenn ministre de la culture Coumba Gawlo laa koy wax. moom moo am fitu taxaw def vidéo njëkk a jaale ci artiste bu mag artiste international su ma doon wax ministre dama naan nañ jël Coumba Gawlo def ko ministre de la culture déggoo li ma la wax. kooku day am suivi ci nitam Coumba Gawlo xam na lan mooy nitam Coumba Gawlo day jox ak doomu aadama cër nitam di ko jaalewaat nag koo xam ni tey jii boo ko joxul Coumba Gawlo ko moom rek nga ko mën a jox muy Laye Ananas. Laye Ananas moo njëkk a yóbbu Aziz Dabala Europe man maa ko sélectionné Aziz maa ko dugal ci aar maa ko soññ ba mu dem ci Pape Diouf ba tey jii mu doon li mu doon bëgg Pape Moussa ànd nag moom ak keneen mais Laye Ananas li mu ci def kenn def ko ci. kon nanu xoolaat bu baax li ñuy wax nit ki dëddu àdduna ngay seede ay wax yu ñaaw te yow fàtte ne di nga dee lu waay neex nag na wax waaye yàgg-yàgg dinañ dëddu. Abdou Aziz ñi ngi ñaan yàlla na ko suñu borom xare àjjana ci darajey Seydina Mohamed Laye Ananas nag mi ngi jaale ñëpp di am lu ko metti ndax ci ñi ko njëkk a yóbbu Europe def ko artiste may ko fit Laye Ananas la comme ni ko Coumba Gawlo yóbbee mu tukki kon nag nañu jël nitu artistes yi ñu def leen ministre de la culture waaye boo jëlee koo xam ne xamul culture politique tax nga fal ko amul benn sens. xëy na dernière question parce que yaa ngi wax waxu Pikine te mu impliqué ñaari doomu Pikine notamment ñi ci gën a fës. waaw Nabou Leye ak kii di Aziz Dabala. waaw nab est-ce que maanaam lii am seen diggante yow loo séntu loo. xam nga fi mu ne nii damay bañ kenn def erreur ba léegi nii ñuy waxee yoon mi ngi ci liggéeyam Nabou Leye verdict bi carrément génnagul donc ko yóbbu nañ ko yéenewuñ ko ñi ngi ñaan yàlla lépp leer di masawu coono ay mbokkam. waaye dafa nekk affaire bu metti boo xam ne wax ci day jafe parce que ñoom ñaar ku ne lii ba léegi sax nit gëmul ni Aziz Dabala dee na ndax ni mu demee li ñuy ñaan yoon def liggéeyam sunu ministre yi nga xam ne dañ leen a fal ñu bañ a ba bu dee amee rek ñu profité di ramas ak di def affaire yooyu chaque moment sunu police yi nekk ci Sénégal dañu war a def seen liggéey police Pikine mi ngi def liggéeyam mais na yokk. polisu ginnaaw raay mi ngi def liggéey mais na yokk polisu Thiaroye mi ngi def liggéey mais na yokk Adramé Sarr jërëjëf parce que Pikine la jóge ñu bari xamuñ ne Pikine la jóge dem faneen Pikine na ko jig ba ne la Pikine na ko jig ba mu dem dig Adramé Sarr Pikine na ko jig te nekk na Pikine ba dem xëy na lii amul lii la yàlla dogal mais nañ yokku sécurité Pikine xamul tax ñu war a yokku sécurité Pikine bi ñu waree tabaxal université fexe nañ ba ñu indi fi làmb ñu def fa arène làmb da ngay dem làmb ja di ñëw ñu agressé la li wër làmb ji rek la ñuy sécurité mais ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir gox yi kenn sécurité wuñu dañ ñu war a wutal benn brigade bu mag wala ñu wutal ñu benn camp bu mag boo xam ne day nekk Pikine nekkatuñ ci sécurité bu làmb jeexee dañuy këf greffage du jàmbur di jam nit ñi di def ay yeneen violence bi nekk ci làmb ji dafa bari. mais Abdou Aziz est-ce que c'est pas le moment yéen mi nga xam ne yéen a sekk Pikine yéen communicateurs traditionnels yi ngeen am ci taxawaay bu mucc ayib. yàgg nañ cee médiatiser yàgg nañ cee wax mais ministre bi nga xam ne moo ñu yor moo war a def matuwaayam Pikine fi mu ne nii sécurité dafay jafe sañoo dox ba benn heure bi Abdou Aziz benn semaine la wax ñu rey ko man mii isa duñ ma rey suba. mais bu ñu ñëwaatee ci ministre bi kon bi mu jëlee fonction ba léegi un peu plus de 100 jours amu leen benn contact yow ak moom wala. kan la ministre de la culture ñun isa ministre de la culture am na Sénégal ñun Coumba Gawlo mooy sunu ministre de la culture fi mu ne parce que moom lañ gis mu engagé wu def vidéo ministre de la culture bu ñëwul jaale amuñu ministre de la culture. kon ban message ngay wax son excellence président Diomaye. waaw mu dimbali ñu liggéeyam bii mu wax dëgg xaw ma jubal xaw ma jubal. Laye Ananas da koy faral di wax kooku mën na ni suñu ministre de la culture Laye Ananas jubal xawma na jubal fi mu ne nii banlieue bi dañoo soxla sécurité te ni ko banlieue bi soxlaa nag na ko banlieue bi ñëpp banlieue bi du Pikine rek am na Yëmbal am na Thiaroye am na Guédiawaye am na Diamaguène am na Kër Massar am li wër ji banlieue bi yëpp dañoo soxla sécurité ñi ngi ñaan ngir yàlla ñu wutal ñu sécurité ci banlieue bi sécurité bi dafa des. bu lii paasee auto police yi na ñuy def nii ku romb ñu laaj la carte d'identité di wër en tout cas ñun sonn nañu Aziz Dabala nag yàlla na ko suñu borom xare àjjana
boobu ba léegi kenn gisuñ ci presse ñu wax wala ñu wax leen parce que wax ji amul sens. wax ji amul sens ñi ngi gis nit di wax lu ne di ko taxal ak di def af nanu ko ñaanal yàlla xare ko àjjana ku xam fooy mujjee doo wax lu ñaaw nit. mais influenceurs yi nga xamante ni ñoo jël seen bët yëpp teg ko ci li nga xamante ni mooy Pikine di naan Pikine ak. waaw influenceurs yooyu xam nga yéen a gaaw a wax nit influenceur. influenceur moo yomb moo ngi mel ne nga jékki-jékki ne nit sama xarit la xarit da nga koy tànn influenceur kuy saaga nit nday di yàq nit du influenceur fenkat la. influenceur mooy yéen ñi nga xam ne boo leen liggéeyee avant ngeen ko diviser di ngeen ko segg defar ko lancer ko mais nit ku yàq der di fenal nit di bëgg nit mu nekk ci ay affaires yu ñaaw ngeen di wax influenceur ñooñu duñu influenceur. influenceur boo xam ne doo aéroport bi doo fi wàcc doo influenceur. influenceur boo xam ne foo toll ay ayewu nit ngay bëgg a génn doo influenceur. influenceur dafa war di defar média li mu mën a defar gis nga am na ñoo xam ne kenn du leen yàq. ay deretam ji tuuru ku ci takk di nga feeñ ku ci wax loo warta wax di nga ko rëcc.